jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram. non Olof Njaay lu mu wax dëgg la jigéen daal soppal te bu loolu quoi yow na ngay ànd ak sa gel ti dem góor saaga ko nga futte ko xeex ko góor ko ba toj bopp bi ñu jàpp tëj le 6 mois gel bi delluwaat si ku góor kooku mu takk ko sa ginnaaw quoi dem ñëw fii daan day sëy quoi xam nga man moom ñu sacrifié moom ñu tëj ma ku ma doon xeexam mu dem sëy ak moom kon kay mu doon génn ak moom avant man loolu laa sibur woon léegi mën nañ def quoi sarax bi quoi mën nañ def bëyu sarax bi mais bàyyil maa ngi fii saa yi ma bàyyi prison ma génn rek ñëw ba këram tëb miir bi toog ci biir këram ñoom laay xaar yi ñëw man yàkkamtiwu ma. wuy sama waaye yow kañ nga génn ak yow looy def fii waaye yow kan moo la wax sax man fii laa dëkk ak yow foo jaar sax ba dugg si biir kër gi dama ni nga génn sama kër laa la wax wala ma yooxu léegi ba nit ñi ñëw ma ni yow sàcc nga. mais yooxul yow la rek man dara sax ma isaan yi waaw man xam laay bañ échec laay bañ ba may jàng nekk tout tànk sa ma ti jël pe may jël 5e ñaari yoon la ko def ma bàyyi dem nekk téyeur waaw asanti ñëw tay baas ak yooyu ñu may jox zip sérieux ak ay omb ma bàyyi xam nga ma ñëw doxal na nga jox may gën yow nice benn gaañ ñëw gaañ bu kenn xamul fu mu jógee provoqué ma xeex ak moom ngir yow ñu tëj ma nga dem sëy ak moom loolu mënu ma koo bàyyi. dama ne la sama jëkkër nekku fi dafa dem jàngale ji moom defu la dara man defuma la dara yow yaa doon xeex ba nu tëj la dama ne la man jigéen laa rek dan ma ñaan si rek man ma dem sëy. man merewuma la merewuma aussi ñu la ñaan si sa jëkkër laa mere waaw parce que dafa ñëw provoqué ma xeex ak man ñu tëj ma mu jaar si ginnaaw takk la waaw léegi day def si xelam ni gañe na ma quoi teg na ma dil ñëw na jellu ma jël sama gel yóbbu loolu laa mënul nangu. day ñëw taxaw parce que man ni dama la takkul ci buum boobu moo dëgërut ndax wëñ la parce que diggante ay gel ak far la woon waaw day ñëw taxaw nag tekki la ba pare waaw bu la tekkee ba pare ma taxaw ni bàyyi naa la waaw ma ne ma dagg sama buum moom mu ñëw doo am takkaat mu def si xelam ne ma dama la ba pare mu takk la man kenn du ma trompé booy sama rak sama àqu tëj laa jël si. dama ni la àqu tëj moom fi amul laa la wax man tëju ma la sama jëkkër tëju la. te yow sax xëy na loolu moo gën si yow ndax nit moom lu ko war a dal da kay dal rek. non jigéen moo garaaw déggal mu naan sama jëkkër man moo boobu ngay wax mënu ma ko gérer quoi yow fan yee passé nga ma doon wooye papa waaw ma bëgg may def affaire indo waaw di def affaire amante basan yooyu ay ti indo ni saaga la ma simmee ko fu tekku raag ngir yow tey nga ñëw naa ma sama jëkkër tëju la boo moytoon ma lay lekk ak sa jëkkër. am na loo xam ne nag bu ko yàlla tuddee si jaam loolu rek mooy am demal nga defar sa àdduna nga seet keneen te nga fàtte lii balaa nga fi defaat leneen ñu lay tëj man soo ma dóoree dañ lay tëj ndax jabaru jaambur laa. avant ngay nekk jabaru jaambur gelu jaambur ko woon da ngay génn si gelu jaambur ba pare da am dugg si jabaru jaambur. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok